donc sëriñ bi siyaare la bu baax ni ko sunu papa Ablaye Mbaye waxee rek tey ñu ñëw pour jiitu mooy sàkku si ñaan bi ñu jugee ci sëriñ Muntaxa mu defal ñu ñaan ñu xam ne yaay loxo ndeyjoram ñu ne foog ñu yegg si di jiitu tàllal la suñu loxo te damay wax naa ko sànq mais du hasard tey mu nekk bésu koor ñu nekk occasion bu ñu ñëwee ndax bés bi xam nga amoon nañu yéene bi defee ko visite boo xam ne dañ la fiy fekk mun la rendre compte waaw li ne tey la ko yàlla dogal ñu fekk la fi dëgg la am na ñuy defoon wante bii daf ñoo gën a neex ndax nii lañ ko bëggee woon yàlla dogal ko tey ci bés bi ñu am yaakaar ne ngëneel rek lay doon ba yéene yi ñu am ak ambition yi président am ci Sénégal mais am ko ci Touba ci wàllu xeex inondation mu am ci ndam ma gërëm sëñ monsieur le ministre Cheikh Abdou Mbacké Abdoulaat ñu ngi koy gërëm bu baax ndax wax dëgg yàlla mission bi président ñu dénk daf ñu ci gunge lool lépp lu may dox fii Touba dama ciy wax su ma nee xaaral ma xaar su ma nee nañu jàppaat ñu jàppaat te lépp lu mu ci def aussi xam naa ne lépp lu muy dox ci ndigal la koy jëlee moo tax man tamit lépp lu ma wax rek dama koy fas xam ne lépp lu nit di def te ndigal jiitu ci rek ndam rek la ci am donc ma gërëm ko ci sant ci laaye biir bi ci jàppale bi ci taxaw bi nga xam ne ni mun ñu koy defal ngir jëmm sëñ bi mais aussi bëgg président am ndam te xam ne ndamu président mooy ndamu dëkk bi ambition yi ci am yëpp ñu mun ko matale wax na nag tey service yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci ministère bi te yëngu ci wàllu inondation ñu ngi fi teew ONAS ñu ngi fi teew directeur de la planification nga xam ne moom moo yor projet bi ci boppam di ko topp mu ngi fi ak service yi nga xam ne yëpp ñoom la seqal liggéey bi waaye DPG yi mooy direction de la prévention et de la gestion des inondations nga xam ne mooy liggéey ci wàllu mbënd ci wàllu Sénégal ñoom aussi ñu ngi fi ma digg si semi ki gunge leen que les Kader Konaté la tudd ñu àndi fi ak waa DGPRE mooy ñi nga xamante ne ci wàllu ndox direction de la gestion et de la planification des ressources en eau lu jëm ci wàllu forage yeeg napp yeeg ñoom ñoo koy gëstu ba liggéey bi ñu fi defoon ci forage ñoom ñoo defoon étude bi bañ mun ko tey réaliser ak yeneen services yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci biir ministère bi tey yëngu ci wàllu inondation ànd ak aussi entreprise bi nga xam ne tey moom mooy liggéey fii ci di Enan Chine ñu ñëw nag pour sàkku ñaan bi jiitu mais ñaareel bi aussi wax la fi liggéey bi toll ndax président dafa am ay santaane yu ñu ci def ñun personnellement ci yitte gi mu jox liggéey boobu jëm ci Touba mu nekk projet boo xam ne toll na ci 23 milliards concerne ñaari bassin versant BV3 BV5 nekk liggéey boo xam te ne nii liñ ci waroon defar 20 forages loolu 20 forages aussi bi ñu ñëw yoon wale fekkoon nañ ne amoon na fukk ak ñaar yu si paan ci forage de rabattement yi ndax gisoon nañ ne wuti jumaa ji ak yu mel ni que sëñ Abdoulaat ak yi yu ko wër amoon na foofu remontée de la nappe ba forage yooyu amoon rôle bu am solo bu mu ci doon joué ma joxaal leeralaale ne fukk ak ñaaru forage yooyu paanoon réparé nañ ko ba fii ñaar fukki forage yëpp mu ngi dox beneen bi mooy li ñu war a def ci cadre projet bi mooy li nga xam ne nii moom mooy bassin ak station bu Ngélémou boo xam ne bu am solo la boo xam ne nii bu taxawee à terme dina dimbale quartier yu bëri yu mel ni Ngiraneen yu mel ni Ndaamaatu te comme ni ko monsieur le maire leeralee ndax ñun ñoo àndoon visite bi yëpp ba ma jiitoo aussi ci visite bi ñoom laa ko àndaloon ndax ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi xëy na xam ci loo xam ñun xamuñu ko ba bu dee am na loo xam ne ñoom gis nañ ko ñu mun ñu ko signaler ñun aussi ñu wax ko kilifa gi mu taxaw ci bu mun ci andi ay saafara donc foofu li fa desoon mooy libération wu emprise bi ci ñi nga xam ne dañu waroon def commission de conciliation pour ñu jox leen li ñu leen war a jox ñu dem ci fukk ak juróom-ñett yi fukk ak ñeent yi ñoom déggoo nañu ñeent yi ñoo ci desoon te gouverneur nee na ma finalisé nañu donc foofu war nañ commencé travaux yi je pense que directeur bi dina ko mën a préciser wax na ma fii fukki fan ak juróom loolu nag président dama cee jox ay instructions ne ma délai bu ñu ci jox na nga koy toppal sa bopp te duñu rendre compte donc loolu aussi dañuy ñëwaat saytuwaat ko xool est-ce que luy tàmbali la ndax bu amee ay jafe-jafe ñu teel ñu ko wax ba ñu mun ko teel a tàmbali ba balaa nawet bi loolu mën a nekk mooy fële ci Ngélémou war nañ fa am station war nañ fa am aussi bassin de rétention boo xam ne ni dina dimbale zone boobu yëpp nga xam ne ni ci wàllu ndox beneen bi mooy renforcement wu bassin wu Kër Ñang ñu war a yokk capacité bi bu bassin bi mais aussi ak station bi pour tey mu war a mën a yokk liggéey bi mu doon def ci wàllu xeex inondation lii nga xam ne aussi mooy ñaari bassin yi Daaru Rahman ak Pofdi nga xam ne daaw ci ndox mi du mu débordé mur bi sax jotoon na daanu loolu aussi ñoom ordre de service bi directeur bi wax na ma léegi ne ma entreprise Enan Chine ndax ñoom ñu ngi ni toog jot nañ ordre de service bi démb pour ñu mën a xool nu ñu mën a defee travaux pour reprendre mur de clôture bi pour mën a sécuriser bassin bi ba li xewoon daaw du xewaat ndax jéego yi président sant ñu ren mooy
lépp lu ñu dundoon ci jafe-jafe daaw nañu fexe jël ay matuwaay ba mbañ ñu dalal donc fële nga xam ne aussi mooy Kër Kàbb dem nañ fa mu nekk bassin bi gën a mag boo xam ne Sénégal moom fi am bu war a toll à terme ci 60 hectares 60 hectares yi au début ñoom 4 hectares la ñu tàmbali woon liggéey mais bi ñu demee ñu ne espace bi des na ndax foofu comme ay carrière la woon te am na espace bokkul ak yeneen zones yi nga xam dafa am ay habitation ñu ne war nañ gën a mën a yokk espace bi pour yokk capacité de stockage yu ndox mi ñu yóbbu ko 8 hectares ci 8 hectares yooyu noonu mun naa wax ne travaux yi nga xam ne moo jëmoon ci gas beeg yooyu yëpp fii ñu toll nii ñu ngi dekk di def dal yi mooy xeer yi nga xam ne mooy sécuriser bassin bi ba bu ndox mi ñëwee du màbb donc loolu war nañ ko terminer peut-être fii ak ay fan yu néew donc nekk na liggéey bu sori boo xam ne bi ñu demee tey moom gisal nañ ko ñun suñu bopp donc bu dee rythme bi moom continuer nañ ko nii Kër Kàbb dinañu mën a dimbale ci wàllu capacité te utal nañ ko yoon tamit ci ginnaaw am na beneen 45 hectares bu fa des boo xam ne tey bu ndox mi feesee fii sax moom mun nay jàll fële nga xam ne capacité bi moom lu ndox mi bëri dootul nekk ay jafe-jafe yu ñu daan dund comme daaw conduite de refoulement bi aussi diamètre 400 bi dañ ko bëgg a doubler ren mooy benn la woon dañu bëgg mu doon ñaar nga xam ne capacité yi dina gën a yokk nga xam ne tey comme durée bi ndox mi daan def bu dee am na pompage rek bu doon def ñaari fan xëy na bu ñu doubler mun na def benn fan wala lu ko yées donc loolu daal beneen bi ni ko monsieur le maire waxee dem nañ ci base u entreprise u Enan Chine ndax ñoom pour liggéey bi pression bi ñu teg aussi dañ leen ne dañoo bëgg mu gaaw ndax lépp lu ngeen ñuy liggéeyal balaa nawet lañ ko soxla ndax Touba priorité donc bi ñu fa demee ñoom aussi am na méthode bu ñuy liggéeyee mooy dañuy def ay daloo préfabriqué mooy conduite yi yóbbu ndox mi au lieu ñu di ko teg foofu noonu di ci def coffrage muy wow di jël ay semaine wala sax weer léegi ñoom dañuy def préfabriqué bi jamono bi ñii di gas ñoom ñu ngi def ay préfabriqué te bi ñu fa demee aussi vraiment gis nañ ne ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib donc loolu daal ci xëy na rendre compte ndax tey yow yaay loxo sëriñ bi fépp fu ci toll ci liggéey bi dañu war di la jox information yi xamal la aussi ndigal yu ñu président jox xamal ne aussi daf ñu sant lépp lu ñuy def nañ ci waxtaan ak yow ba looñ ci jox aussi ci xalaat ci luñ ci war a yokk wala wàññi loolu aussi ñu dugal ko ci ndax tey xam nañ ne liggéey bi ma seede ko suñu waxtaan xam naa ne macha allah sëñ bi moom xam na projet bi noo xam ne ingénieurs yi sax ñenn ñi xamee wuñ ko waaw loolu moom ci suñu waxtaan man seetlu naa ci loolu donc pour wane rek ne soxla nañ ci yow tamit sa xalaat pour mbir yi gën a baax ndax président li mu bëgg rek mooy mbiru inondation comme ni ñu ko waxee nekkul loo xam ne diñ ko mën a xeex si benn fan mais ngay def ay jéego ndax buñ ko xoolee ci lu mel ni Dakar am na fu daan am ndox man Pikine laa dëkk nekk maire ci gox boobu mais niñ daan amee ndox wàññeeku na parce que bu amee ay ouvrage am ay travaux rek inondation ni mu daan nekkee jafe-jafe day wàññeeku te noonu la wàññeekoo Gunaas noonu la wàññeekoo Ñetti Mbaar ba ren ji noonu la wàññeekoo Kër Massar donc fu am ay travaux rek dañu gis ndox mi bu ñëwee dina am yoon mën a dem fi nga xam ne fa lañ ko jëmale donc loolu lañ bëgg aussi ci Touba ñu tàmbali ko ndax xam nañ ne Touba dëkk bu mag la boo xam ne investissement yu yaatu la boo xam ne dañ ko war a def ci durée bi di wax ne lii nag tàmbali la rek ci projet bi te bii dañoo bëgg ñu góorgóorlu ci mu gaaw yegg ba incha allahu rabbi président amaan na yeneen yéene ñu mën a yokkaat yeneen projet ba Touba daal lépp lu ñu doon dund ci jafe-jafe ci wàllu inondation mu doon loo xam ne fii ak ay diir rek bu dul yàgg ñu gis ne dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax loolu daal moo nekkoon kàddu yi sëñ bi di delluwaat di yees ak sunu taalibe ak sunu ziyaara jërëjëf sëriñ bi mu ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne mi ngi delloom nuyoo bu baax ministre Isaaxa Diop ak mbooleem délégation bi mu àndal yépp ne te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu def ko bunt muy jaar ci moom di ñëw ci moom nee na loolu it nag mu di ko rafetlu bu baax a baax ne boo jaaree ci bunt rek rawatina bunt boo xam ne bii dana la leeral lam la war a leeral ne njuumte du la dal kon leena sëriñ bi ne loolu mi ngi koy rafetlu ne bokk na it ci li gën a rafetal liggéey bi kon ñu ngi lay nuyu yaag délégation bi nga àndal yépp ne rafetlu bu baax tànk yi ne ñëwoon nga fi ànd ak Cheikh Abdoul Ahad ñu waxtaan wu yaatu ginnaaw bi waaj nga ay yoon waaye fekk sëriñ bi nekk Poroxaan ginnaaw fekk moom it mu dem ca tool ya moo indi gàllankoor yi waaye ne tey jii la ko yàlla tuddoon
kon ñu ngi lay sant bu baax. dégg nañu li nga leeral bu baax. ci liggéey bi. kon nag li nga leeral dal na sunum xel. ne daaw inondation bi métti na ci dëkk bi lool. ne mbënd moom lu muy gën a yàgg di gën a métti. ne lu tabax yi di gën a yokku. suuf si di gën a màgg. mbënd mi gën a yokkuwaat. kon liñ ko mën a gën a gàttandu rek. ne loola baax na ci. ndax naga ni daaw. ci digga ni daaw ci biir koor gi. booba lañ jëloon décision ñi daañu tàmbali liggéey bi. waaye daanaka dëggal tàmbali liggéey bi dëgg-dëgg ci ginnaaw màggalu Tuubaa gi la tàmbali. kon nooru ren la tàmbali. kon li ci am solo rek. mooy entreprise bi koy def. ñoom miin nañu dëkk bi bu baax. am nañ ci taxawaay. kon bu ngeen àndeek ñoom soññi leen jàppale leen. yaakaar naa balaa nawet bee dugg. mën naa gën a wàññi coono yi. ndax buñ ko defut nag. dana gën a métti ren. ne suuf si dana gën a màgg. dana gën a dugg ci biir màggal gi. muy nekk ñaari jafe-jafe. waaye te jii ngeen ci dox nag. dal na ci sunum xel. kon ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax. yàlla dimbali leen ci. ba ni ngeen ko sumbee. ngeen mën koo mottalee noonu. ñu ngi sant président ci turu Cheikh Amadou Mountakha. ne bu yàggul bi fi président mujjee rek. ne moom waxal na ko sëriñ bi. ne ko def naa programme ñaar fukki milliards ak ñett. waaye xam naa ni doyut. maa ngi xalaat kon ak service yi. ñuy fexe ba at mii nu jëm. nu gën koo yokk ba mu gën a yaatu ci dëkk bi. ndax assainissement moo war a jiitu ci dëkk. kon nag yaakaar naa ne mel na ni président mi ngi ci. kon ñu ngi koy sant ci turu sëriñ bi. ndagam nit ñi bu ñu jaaxlee. bu ñu tumurankee ci moom la ñuy ñëw. moom it la mu ca war a def mu def ko ca. ne lii kat yàlla def na moom mii la sëriñ bi yónnee woon ci président. boo fekk na mbënd mi métti lool. waaye yëfi état da dul gaaw. ndax yoon yi muy jaar a tax. kon sant ak ngërëm. lan leen di def. ak soññi leen. ngeen gën cee def yitteeg taxawaay. ne genn fànn nag la gis goo xam ni. mat naa dolliwaat. mooy forage abattement yi moom ngeen koy wax yaakaar naa. mooy yii xëcc nab bi. muy gën a wàcc. ndax def nañ fi ñaar fukk. waaye xam naa taxul mu doy. ndax benn pàcc rek lay jël. te nab bi day yokk ci dëkk bi. ndax fu mu yegg bu déwénee mu weesuwaat ko. kon xam naa lu mu xat-xat. ak lu mu jàmp-jàmp. ñu fexe ba yokkaat ko. la ci gis ci loo xam ni. war nañ leen ko fàttaliwaat. di ngeen dolli ko ci liggéey bi. ndax ci priorité yi la bokk. jërëjëf. ne yow itam ñu ngi lay ñaanal bu baax ministre. décision bi ñu la dénk. mission bi ñu la dénk. te muy mission bu mitti. ndax daaw ku ko dundoon. xam ne fi nga nekk yombut. ne daaw dem nay quartier lëm. yoo xam ne nekk nañ ci biir ndox mi mënuñoo génn. du doon guddi ak bëccëg. kon loolu responsabilité bu rëy la. kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. di jeexal kàddu gi nag ci sa kii nga àndal tamit doomam. ndax moom mënee su ko sant. ndax moom kat Cheikh Abdou da ci am ñaari cër. cër bi jiitu nag. mooy cërub Sëriñ Tuubaa bi. mooy liñ ci doon moom mii ñoom ñii la ci doon. cër bi ci des nag. mooy bi mu ànd ak yéen. kon daanaka cant gi. waru suñu digg ak moom. ndax li muy def boppam la koy defal. te bu ngeen jëfee moo leen war a sant moom. di nuyu Alaaji Njaay mi nga xam ni moo fi teewal Abdoulahat Ka mook sëñ Xaadim ak ñeneen ci des ñëpp.
di sant ñëpp di leen gërëm